salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëw nañ tey ci seen fukkeelu vidéo ak ñett ci cours bii di Microsoft Office Word tey jii nag ñu fas yéene waxtaane ci lu jëm ci wàllum habillage coloration ak transparence image yi donc nan ngay habiller say image nan ngay ci defee coloration nan ngay fexe ba image bi transparent donc loolu lañ fas yéene waxtaane tey ci cours bii di fukkeelu cours ak ñett di leen fàttali ngeen bañ fàtte abonné ci chaîne bi nga xam ne mooy Akan Mentor ngir di kon ne jot suñuy vidéo saa su ne kon ngir ñu tàmbali liggéey boobu dañuy daal di ibbi benn paragraphe ci document Word donc paragraphe bi moo nekk nii par exemple paragraphe bi nag buñ koy ibbee ba noppi liñ ci bëgg mooy créer donc benn image boo xam ne donc image bi dafay nekk comme genre arrière plan ci texte bi maanaam nekk ci ginnaaw texte bi léegi nag loolu nañ koy defee mooy da ngay ñëw après paragraphe bi ñu insérer benn image donc pour nga insérer benn image da ngay daal di dem onglet insertion après nga dem ci image en ligne yi donc boo cliquer ci fii ci onglet insertion am na fu mu def image en ligne donc image en ligne bi boo fi ñëwee nga rechercher benn image ñu xool par exemple Sénégal entrée day dem ci Bing mu rechercher donc ay image donc gis nga fii ay image yu bare yoo xam ne image Sénégal la ñu daal di tànn par exemple image bi daal di koy cocher donc boo cocher daal di def insérer donc ñu xaar tuuti mi ngi insérer image bi donc image baa ngi ni insérer na ko donc nga gis ne xaaral ñu wàññi mën nañ téye bouton gauche souris bi xaw a wàññi tuuti image bi ndax dafa xaw a rëy voilà donc wàññi nañu image bi ba am li ñu bëgg léegi nag image bi nga xam tey boo ko naroon déplacer yóbbu ko ci ginnaaw texte bi du mën a nekk léegi nag pour loolu da ngay sélectionner image bi kon nga xool naka ngay def ba soo ko bëggee jàll ci ginnaaw texte bi mu nekk comme arrière plan donc loolu mën a nekk donc pour loolu image bi boo ko sélectionner di nga gis ne am na fii onglet format donc ci format bi am na ay possibilité yu bari donc fii mu def habillage bi ngay daal di cliquer donc nga xool derrière le texte nga xool derrière le texte donc nga ñëw xool ba gis derrière le texte nii donc nga gis ni image bi kon mën nañ ko déplacer léegi mu jàll sax kon ci ginnaaw texte bi gis nga moo nekk nii donc boo ko defoon tey devant le texte par exemple su ma neexoon defaat mën nga ñëw clic droit sax directement daal def habillage nga def fii devant donc gis nga kon dafay nekk ci kanamu texte bi léegi nañ ko delloo derrière clic droit habillage ñu def derrière le texte donc ñu jëm ci nag appliquer li nga xam ne moom mooy ay quelques modifications par exemple boo ñëwee ba tey ci onglet format et mise en forme mën nga changer couleur bi donc fii onglet bi ñu nekk format ak mise en forme bi mën nañ changer couleur bi donc gis nga fii nga gis ne am na ay couleur yu bari donc couleur yi mën nañ tànn benn couleur par exemple ma jël couleur bi voilà nga gis ne automatiquement appliqué na couleur bi kon ci image bi beneen bi ci topp mooy mën nga ñëw fii correction onglet correction nga wàññi luminosité bi wala contraste bi donc ngir mu gën a leer wala mu xaw gën a lëndëm donc gis nga fii par exemple mën naa jël bi donc luminosité 40% plus 40% donc bu dee contraste bi nga gis ne aussi plus 40% la donc ñu daal di cliquer foofu léegi nag bu la neexee nga ñëw ci fu ñuy wax effet artistique pour gën a fulul sa image surtout nag bu fekkee image la boo xamante ni mu war a rafetee des na mën nga ko rendre flou un peu flou wala su fekkee da nga bëgg maanaam image bi bañ a leer trop ba tey mën nga ko rendre flou donc yaay xool gis nga fii par exemple voilà donc bii mooy flou bi donc bari nay option waaye boo tegee souris rek dana la wan donc su ma tegee fii nga gis ne day bindu flou donc ma daal di sélectionner donc gis nga ne image bi kon fii dafa flou kon loolu mooy liñ leen indiloon ci cours tey bi muy seen fukkeelu cours ak ñett ba tey ci seen plateforme Akan Mentor kon incha allah ñu leen jox daje ci beneen vidéo